ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen ñuy suivre chaîne bii di xalaat TV ñu leen di dalal ci seen jàngatu bés bi. tey nag dañuy def benn taxaw seetlu ci discours bi nga xam ni Macky Sall def na ko ci bésu lundi 11 mai discours boo xamante ni jël na ci ay mesures yu ci bari askan wi doon ko sàkku benn jëm ci bërëb yi ñuy jaamoo yàlla maanaam jàkka ak église yi ñu ubbi leen. beneen nit ndogal di rapatriement wu sénégalais yi nga xamante ni génn nañu àdduna bitim réew moo xam corona moo jël seen bakkan wala déet parce que comme ni ngeen ko xamee Amadou Ba ci benn point de presse bu mu amaloon ministère de la santé dafa waxoon ni Sénégal mënul rapatrier doomam yi génn àdduna bitim réew rawatina nag ñi nga xam ni feebar bii di Covid 19 moo jël seen bakkan parce que nee na dafa am ay risque de contamination. alors que wax jooju noonu nga xam ni teniroon na ko tegul woon fenn déggoon ngeen ci intervention wu docteur Mouhamadou Mansour Diouf ak lim ci waxoon. donc Macky Sall dellu ginnaaw ci boobee ndogal mu rax ci dolli yeneen mesures yu ci mel ni soppi horaire couvre-feu bi maanaam la ko tàmbalee 21h jàpp 5h du matin au lieu de 20h jàpp 6h du matin. marché yi aussi daañu leen ibbi juróom benn fan ci semaine bi maanaam benn yoon kese la ñuy tëj ci semaine bi loolu lépp laaj benn taxaw seetlu parce que li ñu mën a wax fi mu toll nii mooy dañuy dem ci beneen phase lan la ñu mën a jàpp ci lu positif ci discours bi nga xam ni Macky Sall def na ko ak aussi lan la ñu war a xoolaat ci mesures yi nga xam ni jëloon nañ ko. te Macky Sall waxaatu ci lu leer mën nañ ci citer déplacement diggante région yi ba tey amagul dara lu leer waxaale aussi yenn ci ay sénégalais wala sax ay soi-disant spécialistes yoo xamante ni depuis ay fan ci réseaux sociaux yi seen kàddu la ciy fës mooy di tudd wala di jiiñ sénégalais yi ne dañu indiscipliné maanaam ñoom anam gi ñu koy waxee sax dafa ñàkk teggin comme si que tey jàngoro ji bu demee ba yegg si fii sénégalais yi ñoo ko waral. te xam ngeen xel ni bu ñu yegsee ci situation bii nii c'est parce que dès le début jëluñu suñuy responsabilité ñen ñoo waru jël seeni responsabilité mooy ñi nga xam ni ñoo ñu jiite ñoom la ñu dénk suñu réew daf ci am lu ñuy wooyee mauvaise foi parce que mauvaise foi mënul weesu nga bàyyi fi autorités yi nga xamante nii teeluñoo tëj suñuy frontière ba jàngoro ji ñu dugal ko ci biir réew mi teeluñoo jël seeni matukaay ci wàllum wér-gi-yaram bàyyi ba tey mbir mi ëpp loxo ñu jël ko bëgg ko buux askan wi mel ni ñoom ñooy responsable alors que responsabilité yi ñëpp xam nañ fi mu féetee mais problème bi mooy daf ci am benn partie bu ndaw ci askan wi bari wuñ mais lu ndaw ci askan wi yoo xamante ni ñoom jàpp nañ ni ñoo gën a civilisé ñoom ñooy les citoyens modèles ci beneen wet mu am benn jeunesse inconsciente bu nekk ci réseaux sociaux yi yoo xam ni dañuy participer ci li nga xam ni mooy yàq deru l'islam yàq deru diine gi yàq deru jullit yi parce que li ñu bëgg a gëmloo nit ñi mooy jàkka yeeg jumaa yi mooy tax virus bi law alors que loolu noonu dara amu ci loolu lépp lañ fas yéene waxtaanee tey wax aussi fan lañu nar a jëm fekk weer yi di ñëw. bi feebar bi nuyoo rek le gouvernement bi jël matukaay yu doy ngir ñàkk mbas mi. li nga xam ne nag war nañ ko mën a tënk ci discours Macky Sall bi mooy jàpp nañ ni wuyu si na ci yenn pàcc yi nga xamante ni askan wi ñu ngi ko fa doon xaar depuis ay fan. parce que ku ci nekk ci yéen xam nga ni ndogal yi nga xam ne jot nañ ko jël yu ci bari amul benn effet ci xeex jàngoro ji. tàmbalee ko ci couvre-feu bi nga xamante ni c'est comme si que nga ne sénégalais yi doxi leen seeni soxla ci journée bi wàllante xaj fa lu ne xaj fa bu ngoonee ñu tëju seen kër yi transmettre ko ñi nga xam ne ñooy seeni njaboot. donc couvre-feu bi moom li ñu mën a jàpp mooy joxewul benn résultat ci li nga xam ne ñu ngi ko doon xaar. preuve bi mooy diggante bi romb nañ 1000 cas maanaam junni cas dem sax bay waaj a jege ñaari junni cas. beneen nit ndogal bu am solo te ñu koy saluer mooy sénégalais yi nga xamante ni dañu génn àdduna bitim réew daañu leen mën a delloosi. denc leen comme ni ko seen diine santaane seen i njaboot di mën di dem di leen ziar di leen ñaanal ñun suñu position dès le début mooy sénégalais yooyu noonu dañ leen war a delloosi. parce que ay médecins yu seen xam-xam màcc ci wàllu wi ñoo wax ni am na ay matukaay yu ñu prévoir surtout ñi nga xam ni coronavirus moo jël seen bakkan ñooñu mën na leen évacuer te duñu wàll kenn kon foofu gisuñu fa woon benn problème mais malheureusement ci cas boobu itam. amoon na ci ay sénégalais yu doon wax naan ñooñu nga xam ne dañu génn àdduna bitim réew te jàngoro ji di corona jël seen bakkan jaluñu leen indi dañu opposé woon ci loolu donc loolu li muy firndeel mooy réew mi dafa bari ñoo xam ne dañu égoïste lu leen arrangé kese la ñuy xool duñu xalaat njabooti ñi nga xamante ni génn nañ àdduna bitim réew ak ñàkk indi seeni doom li mu mën a impacté ci seen dund même égoïsme boobu noonu la ñuy seetlu ci bi ñuy def couvre-feu bi da ngay gis ku ne nañu dem confinement total maanaam arrêté bépp activité ci biir réew mi parce que moom jàpp na ni am na salaire mën na jënd dund gu bëree bëri denc ci biir këram te mën na ko assurer ñaari weer jàpp ñetti weer xalaatul ay millions yi sénégalais yi nga xamante ni ay góor ak jigéen lañ di taaba ñoo xam ni dépense suba tey lañ koy liggéey wàcc yóbbu seen kër. donc mën nañ wax ni ñu allégé couvre-feu bi donte am na ñuy wax naan waroon nañ ko gën a yéegal permettre jaaykat yi reprendre seen activité parce que majorité population sénégalaise yi liggéey ñu ci bari ci commerce bi la ñu yëngu
tey bu ñu tëjoon marché yëpp kër yu bari ci Sénégal bu ñu xëyee duñu am lu ñu lekk. ñu boole ci loolu ubbiwaat jàkka yeeg jumaa yi loolu lañ doon xaar ci Macky Sall parce que comme niñ ko waxee woon ci suñu dernière vidéo yi réew mi mënul continuer nii présence su jàngoro ji ci biir réew mi warul empêcher réew mi dox. moo tax dañoo ànd ci benn kàddu Macky Sall mooy bi muy wax naan on doit apprendre à vivre avec le virus maanaam dañoo war a dund ak moom parce que à la kuliyal chaque jour ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram dinañ xëy di annoncer ay cas mais bu ñu ko comparé ak yeneen réew yi nga xam ni ci ñaari semaine jàngoro ji dafa law rey fa ay junni nit ñun ñu jël suñu réew ci ñaari weer booy xool demuñu confinement total nit ñaa ngi doxi seen soxla mais alhamdulilah yàlla mi ngi ñuy defal sutura kon gisuñu lu fi jar tey tiit gisuñu lu fi jar ñuy tiital askan wi te jàngoro joo xamante ni ñun mën nañu dund ak moom. beneen mbir buñ doon xaar doon ko séntu ci discours Macky Sall mooy yenn mesures yu am solo lañu war a jël ci li nga xam ne mooy wàllum santé pour dooleel suñu hôpitaux yi dégguñu mu wax ci dégguñu aussi lenn lu jëm ci wàllum faj maanaam ndax Sénégal day jël avenir am en main def ay travail de recherche ak ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllum paj comme ni ko réew Madagascar defee parce que li ñu mën a jàpp ci jàngoro ji mooy dafa won réewu Afrique yi que ni mën ngeen jël seen bopp en charge ci wàllum wér-gu-yaram renforcer li nga xam ne mooy seen personnel sanitaire fii ak jëmi jamono yokk bërëbu fajukaay yi améliorer également li nga xam ne mooy plateau médical bi. actuellement tey fi ñu wax ak yéen autorités yi nga xamante ni dañu amoon habitude di dem di faju ji bitim réew ku fi dara dal tey doo génn réew mi parce que fa nga daan dem di faju fi mu toll nii ñoom am nañ lu leen doy sëkk donc lenn lañ ci mën a jàng mooy lii saafara suñuy problème du jógee bitim réew jot nañu gëm suñu doomi réew gëm suñu bopp di trouver ay solution yoo xamante nii ci suñuy xam-xami doomi réew lay bàyyeekoo. léegi nag ndax dañuy bokk ci réew yi nga xam ne dañuy jël ay initiative wala dañuy toog di xaar ñu proposer ñu ay garab wala ay vaccin en tout cas li autorités yi war a comprendre mooy Sénégal fi mu toll nii maanaam ñun suñu jamono xam ne gëstu dafa yomb bu fekkee ni am nga volonté bi bokkut ak Sénégalu année 60 yi nga xamante nii accéder ci li nga xam ne mooy bibliothèque sax problème la. li nga xam ne nii nasaraan si wala ay organisation ñu ngi ko doon def suñu réew yi juróom fukki at ci ginnaaw tey mënutul nekk duñ leen ko may maanaam Afrique dootul nekkati kobaayu benn réew wala benn organisation moo xam OMS ak bu mënti doon doomi aadama yaa ngi yeewu ndànk-ndànk parce que pression bi nga xamante ni askan wi def nañ ko ba ñu ubbiwaat li nga xam ne mooy jàkka yi amaana bu doon ay at ci ginnaaw nit ñi duñu sax conscient ci li nga xam ni moo làqu ci ginnaaw tëju bërëb yi nga xam ne fa la ñuy jaamoo yàlla parce que dañu dégg moom Macky Sall di wax ay waxi nouvel ordre mondial ñu xam ne nouvel ordre mondial boobu noonu ay kaddu ñi nga xam ne dañu bëgg a noot adduna bi la nasaxal li nga xam ne mooy ngëm-ngëm maanaam diine dooleel seytaane léegi nag ba ñu déggee loolu képp ku mbir mi yitteel taxaw ne jàkka yeeg jumaa yi nañuy bi te Macky Sall xamoon na ni bu ci dellu woon ginnaaw du baax parce que li xewoon Léona Niassène rek misaal la woon parce que nit ñi nga xamante ni ñoo fa génnoon kenn woowu leen dañoo dégg ni seen imam ak seen xalif général ñi ngi dem police ndax li ñu julli jumaa ñu tàqalikoo seen sago ne duñ ko seetaan donc ubbi jàkka yi moom bu ñu ko deful woon mënoon a dem ba ëppi loxo ci biir réew mi parce que nit ñi dem nañ bay commencer comprendre que ni problème bi ndekete du ragal wàllante bi ci biir jumaa yi ndax bërëb yu bari ñu ngi doon ubbi la fa nekk ci doomi aadama newul ci jumaa yeeg jàkka yi mais ñu tànn ci kott bërëb yi ñuy jaamoo yàlla ne yéen dañ leen di tëj jullit yi nga xamante ni ñoom ils sont conscients xam nañ enjeu yi liy xew ci àdduna bi xam ni fa ñu jëm ndox amu fa bu ñu sàgganee jaamu yàlla dootul amati ci biir réew mi ñooñee taxaw xeex ne nañu ubbi jumaa yi ñu ciy profité di delloo njukkal képp ku doon milité maanaam taxaw xeex ngir loolu dooree ko ci oustaz Yara Ndaw oustaz Alioune Sall oustaz Mamadou Lamine Dramé professeur Ababacar Mboup professeur Cheikh Oumar Diagne ba ci Karim Xurum Xaq bi nga xamante ni cause boobu noonu la doon défendre ba ñu teg ko loxo. gannaaw nag bi Macky Sall jëlee décision bi am na ñu tàmbalee wax naan état bi léegi dafa dégager ay responsabilités am bu ñu jëlee exemple opposant bi di Abdoul Mbaye moom nee na Macky Sall a choisi de faire démissionner l'état maanaam nguur gi dafa rocceeku ba set ci mbir mi mais ñun li nga xamante ni jàpp nañ ko mooy conviction personnelle la li mu def du gàcce nguur dellu ginnaaw ci ndogal sukkandiku ci bëgg-bëgg askanam rawatina bu fekkee ni bëgg-bëgg boobee dafa am fu wóor fuñ ko teg bu ñu jëlee par exemple mosquée yi kenn tëbul ni nañu leen ibbi nit ñi dafa dem comme nañ fa daan demee dañu ne comme que dañu nekk ci période pandémie nañ ko ubbi te respecter normes yi nga xamante nit ñi seen xam-xam màcc na ci wàllu wér-gu-yaram joxe nañ ko maanaam ñu respecter li nga xam ne mooy distanciation sociale bi kuy dugg ci jàkka ji wala jumaa ji raxasu laal li nga xam ne mooy gel ak masque loolu lu mën a nekk la noonu la ko Touba di defee noonu la ko Medina Baye di defee noonu la ko Léona Niassène di defee noonu la ko Médina Gounass di defee
yëpp nag diine gi wala yëpp l'islam weesuwul nga jàpp ni ñi nga xam ne ñoo jiite jumaa ak jàkka yi mënuñu organiser wu. tey jàkka wala jumaa boo dem ci biir réew mi am na ñoo xam ni ñooy gérer lépp lu jëm ci wàllum organisation te loolu nag bés bu yàlla sàkk bu julli jumaa jotee sax aljuma ñooñee ñooy lal basan yi xaar doomi aadama yi ñëw. donc ñiy wax naan ak décision bi nga xam ne Macky Sall jël na ko dafa dégager responsabilité am ñun li leen di wax mooy responsabilité état du mës a génn ci réew mi ni muy doxee tant que ñoom seen mandat jeexagul parce que kenn forcé wu leen ne leen kaay lañ jiite réew mi ñoom ñoo engagé wu investir ay milliards dem ci Sénégalais yi ne leen dénk la ñu réew mi. donc ñàkk a xam relation bi am diggante le gouvernant et le gouverné maanaam ki nga xam ne moo jiite ak ki ñu jiite ñàkk koo xam ñàkk koo maîtriser moo tax nit di sañ a taxaw naan Macky Sall génne na ci ay responsabilité am maanaam askan wi léegi ñooy responsable. Macky Sall ci boppam fii ba 2024 daf ñu war a liggéeyal daf ñu war a rendre compte caisse noire bu 8 milliards de francs CFA lañ ko jox ne ko utiliser ko nu mu la neexee kenn du la contrôler kenn du la laaj boo fi jógee noo ko jëfandikoo ak dërëm bu ci nekk fan nga ko dugal 8 milliards yooyu noonu bokkul ak dara salaire am transport am ligne téléphonique am ak yeneen privilège même bu demee ba jógee fi moom Macky Sall maanaam bu nekkatul président Sénégal da koy fay weer bu yàlla sàkk 5 millions ak assurance maladie moom ak soxnaam jox ko logement meublé jox ko ñaari oto jox ko téléphone fixe boo xam ne Sénégal moo koy fay ba léegi jox ko ñaari gardien cuisinier maanaam lépp lu kër soxla bu demee ba nekkatul président waxuñu bu mu nekkee président ba pare di ko jox budget at bu ne 40 millions pour ay voyage am maanaam même buy tukki bu nekkatul président Sénégal moo koy fay. nga jël tamit suñu ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum santé muy Abdoulaye Diouf Sarr ci at bii jox nañ ko budget bu toll ci 200 milliards pour que mu sàmm suñu wér-gi-yaram corona bi dugg suñu réew ñu dolli ko 64,4 milliards maanaam lépp lu ñu soxla ci biir réew mi ci privilège ci moyen ci xaalis jox nañ leen ko kon sénégalais yi wàccoon nañ ak ñoom léegi nag nga gis ay sénégalais taxaw fële naan Macky Sall léegi dégagé na ay responsabilité am lu xew sénégalais la loolu amul te du mës a am tant que mi ngi nekk ci bopp réew mi tant que moom démissionné wul ci bopp réew mi bu ñu demee tey ba corona bi jeex ci biir réew mi amatu fi dinañ sàkku ci moom mu rendre ñu compte maanaam def bilan loolu mooy seen devoir parce que looloo tax ñu fal leen donc li ñu war a comprendre mooy ñoom suñu bëgg-bëgg moo tax ñoom ñu toog fi rawatina bu dee bëgg-bëgg boobu noonu dafa am fu wóor fuñ ko teg. dañ koy jeexalee rek ak benn mbir boo xamante ni mën nañ ni sax bettuñu parce que ku xam Sénégal ni muy doxee di nga nand ni jullit yi liñ fiy bari boo ci génnee ñi nga xam ni nañu baal naafeq yi li ciy des du bari surtout génération inconsciente bi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi surtout ci yenn groupe yi duñu leen tudd li ñu seetlu mooy Macky Sall dafa jël ay ndogal jëlul benn ndogal mais dafa jël ay ndogal ubbiwul jumaa ak jàkka yi ak église yi rek yam ci mais dafa ni dañuy ubbi école yi maanaam élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci classe d'examen marché yi tamit benn yoon kese lañ leen di tëj ci semaine bi couvre-feu bi aussi au lieu de 20 heures muy tàmbali 21 heures mais yenn ci jullit yi nga xamante ni nañu baal ay naafeq lañ waxuñ ci li ñu ubbi école yi de waxuñ ci élèves yi nga xamante ni ay heure la ñuy def ci école yi di saafoonteeg jaxasoog seeni morom waxuñ aussi tamit ci marché yi nga xamante ni la fay dajaloo ci mbooloo kenn xamul nu mu doy mu ëpp fuuf jumaa ak jàkka yi mais ñoom jàkka yi ak jumaa yi moo leen di déranger comme si que depuis bi corona bi duggee ci biir réew mi képp ku ko am ci bërëb yi ñuy jaamoo yàlla nga ko jëlee te li gën a xoromu maanaam reetaanlu liy wane ni ñiy tenir genre discours yooyu noonu maanaam contre li nga xam ni mooy ibbi jàkka yi dañu contradictoire ñu bari ci ñoom boo leen déggee dañu naan même bu ñu ubbee jàkka yi ñoom ñooy wax de ña fay dem du bari ñoom loolu mooy seen discours maanaam nee nañ jàkka yi ibbi na mais ñiy wax ñu ci bari du ñu dem fréquenter leen léegi kon li ñuy wax mooy comme que jàkka yi buñ ko ubbee ñoo koy fréquenter du bari kon jarul woon sax ñu koy tëj ndax corona moom dajaloo lay bañ mais ñoom xam nañ ni jàkka yi bu ubbee du fees ñoom loolu la ñu wax mais teewul ni nee nañ dañ leen tëj mais comme que jàkka yi feesul kay jaruñu leen di tëj maanaam ay doomi aadama lañ yoo xamante nii amuñ lu ñu wax mais mënuñu ñàkk noppi ñu bari ci ñoom nag maanaam ñi nekk ci réseaux sociaux yi ci yenn groupe yi du ñëpp am na ñu nekk membre ci groupe yooyu noonu am xel bu rafet bu sell mais malheureusement ñooñu seeni publication sax kenn du ko gis mais ñiy topp ma riirandoo bi ñoom dañu jàpp ni ñu ci bari ñoo gën a muus fekk seen bopp yi ndox amu ci mooy comme ni ñu ko waxee sànq jeunesse inconsciente bi nga xamante nii seen activité yëpp mooy suba ngoon di publier ci réseaux sociaux yi loo xamante nii mënul jëriñ benn doomi aadama lenn kese moo leen di dundal mooy am ay j'aime ak ay commentaires il suffit que ñu def benn publication ay nit aimé ko wala commenté ko wala partagé ko kontaan nañ pour ñoom seen àdduna defaru na àdduna ak yomal xiyam ñun ñi nga xamante ni nag depuis le début ñi ngi doon wax naan jàkka ak jumaay da leen war a ibbi intéressé wuñu ci kuy dem ak ku dul dem ku ci nekk sa dem jàkk wala sa ñàkk dem jàkk yow la engagé
mais ñàkk a màndu weesuwul yow nga ne da ngaa ragal corona ba doo dem juma taxaw nag di xarab ñi nga xamante ni ñoom dañuy sàkku ñu ubbi jàkka yi kon yow lan mooy sa ngëm-ngëm. mais comme ni mu amee ay jeunes yu inconscient yu nekk ci réseaux sociaux yi di def yi caaxaan di xarab diine gi di xarab jullit yi nga xamante ni ñoom dañuy xëy di xeexal seen diine noonu la amee ci beneen wet ay ndaw yoo xamante ni ñoom dañu dogu lool ci seen diine di jël ay initiative ngir bokk ci ñi nga xamante ni ñooy defar jikko yi waaye itam jàppale bépp jullit gën a xam diineem. kenn ci ndaw yooyu noonu di wuyoo ci turu Khalil Amar Gassama moom nag li ñu gën a marqué ci histoire am mooy nee na dafa suivroon benn ci suñuy vidéo boo xamante ni ñu ngi ko jagleeloon seen petit gàlle ak ni muy yàqee ndaw ñi di leen pervertir loolu inspiré ko moom Khalil Amar Gassama mu créé benn concept tuddee ko Baytul Atfal maanaam ay sketch yoo xamante ni ay xale ñoo koy joué mais ci biir sketch yooyu noonu dañuy jàngal ki koy seetaan diineem moo xam mag wala xale. qabla kulli shay lan mooy at-tarawih kon moo xam ci yéen lan mooy tarawih. Moustapha. tarawih mooy naafila. Moustapha ne tarawih mooy naafila. tarawih moom mooy naafila tayib. Oustaz. Roqaya. démb sam papa waxoon na nga gën ñu cee indil ay leeral. ñoo indi ci ay leeral ci wàllu tarawih incha allah dañu indi leeral ndax mooy suñu dar sa tey bi kon at-tarawih buñ ko waxee moom mooy julli ya nga xamee ni ak raaka ya nga xamee ni mën nañ koo jàppee naafila mais sunna mu akkada la mooy sunna la boo xamee ni dañ koo feddali ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donc yu mel ni lay def ci chaîne YouTube am ñu fas yéene xamle ko te yàlla rek tax parce que fierté la pour ñun gis ay ndaw yoo xamante ni dañu inspiré wu ci benn vidéo boo xamante ni defoon nañ ko pour ñaawlu li nga xamante ni safaan la ci biir réew mi loo xam ni mën na yàq ay dundu ndaw moom mu exploité loolu noonu def le contraire maanaam defar mën ngeen dem abonné ci chaîne YouTube bi may ko doole waaye itam mën ci jëriñu. fekk ay bés tamit daañu tàmbali di def promo yeneen jeunes yuy bay seen waar ci seen domaine defoon nañ annonce bi ñu ci bari envoyé ñu ay concept yu am solo daañu leen partager incha allah pour que non seulement mu mën a inspirer yeneen jeunes pousser leen ci li nga xamante ni mooy créativité mais aussi permettre jeunes yooyu noonu nga xam ne dañuy créer mën a trouver ay bailleurs wala ay partenaires yoo xamante ni daañu leen mën a jàppale ñu mën a développer wala dawal li nga xam ne mooy seen projet. donc jàngat bi tey loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.